le moo am comme ay nit kese lañu rek lu dal ci ñun foog ñu yëg ko te loolu mënut a ñàkk waaye li gën a rafet ci àdduna mooy bu sa mbokkum jullit rawat nag koo xamanteel xewle lu mel nii nga ñëw taxaw ko gunge ko ñaanal ko yàlla loolu wareefu doomu aadama la ak mu mën a doon rawat na loolu moo tax ñu ñëw pour gunge suñu yaay ñaanal ko benn bi ci des mooy doom bi nga xamante ni bii ñoo bokk wàllu àdduna te kiñ ci gën a xam muy Babacar di Mbaye Gueye Faye moom it nekk suñu coloré nekk suñu mag di suñu xarit yàlla dogal ni démb bi yaayam di dog mi ngi fekk ma ànd ak rakam bu góor ñu koy wax ñaa fekk ñu demoon ñaanali soxna sama tëggkat boobu ñuy wax Sidaat moom ñu fekk fële ca takk ga ñu téléphoné ko ci sama kanam wax ko ni ko maire bi génn na àdduna noonu lañ jógee ca takk ga daal di jubali Fass mais ñu ngi koy ñaanal yàlla di ñaanal Sénégal yëpp ñu ñaanal ko yàlla te yàlla na yàlla dolli Sénégal jàmm jërë ngeen jëf merci di ñaanal sunu maam ji maire Daro yàlla na ko yàlla xaare àjjana quoi ak bépp néew fu mu mënti nekk ci àdduna quoi mais di leen jaajëfal aussi yéen seen teewaay ndax yéen seen teewaay yi ku nekk ni mu ko gisee man ni mu ko gisee mooy yu célèbre yéen nangu ngeen ko yéen a ngi koy ànd ak ñoom kon seen ñëw bokk na ci liy gën a yëkkati famille bi kon yàlla na leen yàlla fay ku ci nekk rek nga yokk ba yëg ko ñu koy ziar di ko jaale famille bi yëpp waaw famille bi yëpp waaye famille Pa Vieux Seng Faye bi yëpp waaye waaye jërë ngeen jëf maam jaajëf afiya rek jërë ngeen jëf. Youssou Ndour mooy génn noonu Mbaye Gueye moo nekk ci kanam nii Mbaye Gueye la oto nekk nii Youssou Ndour a ngi nii ci ginnaaw Youssou Ndour moo nekk ci oto bi Mbaye Gueye ngi noonu Mbaye Gueye ngi noonu di dem Youssou Ndour moo nekk ci oto bi ndeysaan moom ak Bouba Ndour ñaar ñu lay siyaar mooy jur bi di yoon Mbaye Gueye Faye jébal nañ ko boromam ba pare li ko def rek mooy dem ci kër ga moo tax ñu gën a yóbbu ñaan dem ci nañu ba pare ñaa ngay dem denc nañu ba noppi isaan dafa tëj vitre bi isaan ngeen di dem Mbaye Gueye Faye ak Youssou Ndour ndeysaan ñu ngi noonu ñu ngi gunge frère am Mbaye Gueye ñaar benn lañu duñu ñaar ndeysaan ñu ngi noonu adduna nii la faa ku yóbbu waaj ko wallaay ku yóbbu waaj ko nee na leen fii mooy seen kër gu baax gi fii la ñëw leen di ma seet di ma nemmeeku waay
waaju moom la lay xañ Youssou ci Almere nit ñi ñi ngi gën di ñëw nit ñi ñi ngi gën di ñëw nit ñi ñi ngi gën di ñëw ñoom ñëpp ñu ne dinañu jéem a bokk ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Faye tiis bi nga xamante ni daal na ko ni ki démb ndax démb ci guddi gi la ñu yëg li nga xamante ne moom mooy xibaar bi waaw mu nekk lu metti parce que moom mi nga xamante moom mooy Mbaye Faye dafa demoon foofu ca Gambie defoon benn nga xamante ni moom mooy benn tournée ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy orchestre am ci waa Super Étoile bi mu yegsee rek si la dogal li am te xam nga gis nañu koo xamante ni gëm na yàlla lool ndax ni ki sànq bi ñu ko gisee foofu nga xamante ni moom mooy ci kër ga ak jumaa ja gis nañu koo xamante ni ku dal la gis nañu koo xamante ni waaw macha allah nangu na parce que yii c'est pas évident xam nga mu wàcc si sa kaw nga ànd ak benn sang-froid bi lii du yomb mu dal si sa kaw nga nangu waaw xam ni yàlla moo ko dogalee nii tey ci moom ndax comme ni ma wax sànq rek moom mii daan na ñëw ci ay bés yu demee nii yoo xam ne danaan gunge ci nit daan na ñëw ci ay bés yu demee nii yoo xamante ni ay jegeñaaleem ñoo xewle woon tey nag moom moo xewle waaw dañu koy wax massa dañu koy wax massa di ko wax ni lii yàlla na fi gëj te aussi sunu maam ji wala boog sunu yaay ji yàlla na dee di doon noflaayam waaw ñu leen di massawuwaat bu baax a baax xanaa dañuy kay xaar ñi nga xamante ni ñoom ñooy célébrité yi wala boog yenn autorités yi nga xamante ni gis nañu leen fi ndax ci levée du corps bi am na ñoo xamante ni gis nañu leen mais dañu ne woon dañuy bàyyi ba nga xamante ni denc nañu ko incha allah ñu def li nga xamante ni moom mooy seen réaction wax seen diggante ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Faye wax ak ki nga xamante ni moom mooy seen digganteem ak frère am yi parce que waaw mën nañ ni lii la ñu deseel ki nga xamante ni moom mooy suñu maam ji wala boog suñu yaay ji donc c'est très normal ñu ñëw pour toppane li nga xamante ni moom moo fi war a amee fii nga xamante ni gis ngeen Matar Diop Subatel mi ngi noonu di yegg si Matar Diop Subatel mi ngi noonu di yegg si xam nga muy symboliser waat encore une fois que ni Sénégal ñun ñoo ko bokk tey mën nga bokk fi nga xamante ni moom mooy Subatel mën nga bokk fi nga xamante ni moom mooy Faramareen mën nga bokk aussi fi nga xamante ni moom mooy Super Étoile mais ak lu ci mënti am rek gis nga lii nii dafay wanewaat leneen loo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais wala bokk fans yi kër rek lépp loo xamante ni ñoom ñu ngi koy def à travers ñi nga xam mooy seen i artistes yi mooy gis nga lii dañ ciy bàyyi xel bu fi kenn ñaawoo kenn bu fi am kenn ak benn diggante boo xamante ne ay xarma yàlla la ciy am bu fi kenn nekk ak nit waaw nekkin goo xamante ni tey waaw boo gisee sa morom di nga
sëgg ndax tey lii nga xamante ni moom la Matar Diop Subatel def tey xam ngeen ni kenn mënu ko bañ a rafetlu déedéet kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy fans yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp ñi nga xamante ni ñoom ñooy artistes yi nañuy jàngat ci genre yu demee nii ndax lii nii mënut a ñàkk la tey ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Dieye Faye moom moo xewle waaw suba kenn xamul amat la suba kenn xamul kan la donc ak lu ci mënti am rek nañuy rafetal suñu diggante yi ndax bu boobaa lii nga xamante ni tey nit ki defal nañu ko nit ñi waaw dinañu xam ni kat lii lu jaadu la lu war a mun a nekk la ndax ñi nga xamante ni tey bu fekkoon ni rek ak famille Mbaye Dieye Faye la ñoom ñëpp mun ñu def li nga xamante ni moom la ñuy waajalee ki nga xamante ni moom mooy suñu yaay ji wala bokk suñu maam ji kon dafay am ñoo xamante ni say proche la ñuy doon dafa am ñoo xamante ni say am di jàmm la ñuy doon dafa am ñoo xamante ni say jegeñaale la ñuy doon waaw ñoom ñooy ñëw soutenir la si côté bi yow nga nekk côté bi ñu doxal lépp jaar ci yoon li nga xamante ni noonu la ñu ko lislaam digalee ndaxte bu nit génnee àdduna yiñ ko deseel bareetul mooy lan mooy dinañu ko yóbbu ca jumaaya wala bokk ci morgu ba sangu ko buñ ko sangee dinañu ko sang buñ ko sangee aussi dinañu ko jullee buñ ko jullee aussi dinañu ko jébal boroomam li ci des nag moom mooy ñu ñaanal ko suñu borom yërëm ko te jéggal ko waaw kon lii lañu ko deseel ci li nga xamante ni moom mooy dernier hommage yi kon jaajëfal nañu ñëpp ñi nga xamante ni tey ñëwoon nañu bokkal ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Dieye Faye frère am ci tiis bi nga xamante ni dal na ko waaw man du ma ne jamais nakar tiis la ñuy wax ndax yàlla moom sañu to dogal ñu ne ko daf ñu naqari déedéet loolu nit du ko def asumaak loolu jullit du ko def parce que dañoo war a xam ne rek lépp lu mënti am rek nañu ko sante yàlla xam ne lu yàlla def rek dafa doon li gën xam nga des fois dinañu gis nit kontaan ne alhamdulilahi rabbil alamin mais it comme genre yi da nga naan alhamdulilah ala kulli xaal xam ni moom moo defaat li nga xamante ni moom mooy ndogalam ci jaam ñi tey kii nga xamante ni moom mooy Mbaye Dieye Faye comme ni ñu ko waxee woon tout à l'heure mooy daan na fi gunge ay nit waaw seen yaay ñu ko daan indi fi wala boog seen papa wala boog seen i frère tey moom la ñu gunge si pour mu bañ a wéet fi nga xamante ni moom mooy ci Almeri kon dañu koy masawaat encore une fois te di xaar ñi nga xamante ni ñoom ñooy célébrités yi wala boog autorités yi nga xamante ni ñoom ñëpp teew nañu fi bu ñu génnee rek ñu am seen li nga xamante ni moom mooy seen réaction seen relation ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Dieye Faye ak famille bi parce que def nañu seen déplacement def nañu li nga xamante ni moom mooy seen dérangement def nañu lépp li nga xamante ni moom la jullit mënal li nga xamante ni moom mooy moroomu jullitam parce que tey li nga xamante ni li moo ko daal métti na lool lii rek lañ ko mën a jàppale ndax tey bu fekkoon benn alal boo xam dañ ko waroon génnee pour ki nga xamante ne sunu maam ji wala boog sunu yaay ji desaat ci daaru dunya wallaay du fi jóg bu doon alal moo ko fii bàyyi tey non du fi jóg ndax bu dul moom mi nga xamante ne moom mooy doomam sax doom ji am na ay xam-xam am na ay jegeñaal yoo xamante ne mun nañu ko ci jàppale de telle sorte que loolu day yemb ba mu mën a des ci àdduna mais lii dafa nekk loo xamante ni lu mënul woon ñàkk la tey ki nga xamante ni moom moo koy dund waaw d'accord métti na mais ñu ngi koy massawaat encore une fois kon dañuy xaar rek bu fekkee sama naataango taskatu xibaar yi amutuñu luñ ci yokk rek ñu xaar ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi teew ci biir ci biir Almeri bu ñu génnee incha allah ñu jëlaatal leen li nga xamante ni moom mooy réaction yi comme ni ñu ko defee foofu ca jumaa ja kon sama gars yi bu leen bàyyi léegi amiin yaa rabbi yàlla nañu ko yàlla fay ñun ñëpp jaajëf